dikkati naa mbaadu woo Barthélémy Dias ci histoire mooy woo naar ci guuxum soow tribune yéene kaay ne ma Barthélémy Dias day yemu ca dafa foofu sax déclaré guerre président Macky Sall ngir tontu ko yéene kaay bi dee média bi xamal ma ni Barthélémy Dias démb day ci Macky Sall la mu xupp ne soo moytuwul recrutement yi nga xam ni ma ngi koy def dana ko tàbbal géej moog meereem tribune ne ma Bart nee na faalewul wax jooju lijjantiwul wax jooju xamal na président Macky Sall ne ko man la ma ñor moom moo di liggéey bi kese fi mu ne ci Ndakaaru moo ma ñor provocation ak i wax lijjantiwu ma ko te du ma ko tontu Barthélémy Dias ne ko président Macky Sall ñii ngay wax ma jël leen mu di capitaine Touré ak Guy Marius Sagna ci fu leer laa ko teg te bés boo leen fi bëgg a jëlee dinaa saisir bureau international du travail Barthélémy Dias ne fowuma foluwuma wootewu ma xumbaay wootewu ma mumbaay liggéey daal laa woote ak jàmm 24 heures yéen kay xamal ma ne Barthélémy Dias kay ay xeeram la yor di jor président Macky Sall nag ci façon bu civilisé ni ki démb Barthélémy ni ko liggéeyal Dakar moo ma tax a jug aw ma ci camp aw ma ci parparloo te fii réew mi toll ak i jafe-jafe ku crise ku jàppalewul sag moroom daanaka xool sag nit te war na tribune yéene kaay ne ma Barthélémy de moo ne ma ngay ñaan audience président Macky Sall ngir bëgg daje ak moom 24 heures yéene kaay ne ma waxum Ndakaaru Barthélémy Dias nee na waxum Ndakaaru lay doyee président Macky Sall nu ñuy liggéeyee Dakar mu jëm kanam Sud Quotidien daal di may xamal ne Macky Sall day moo fi taxaw ne boo moytuwul dina révoquer maire yi nga xam ne dañuy jël ay nit te teguñu ko fenn mel ni kuy gaaral Barthélémy Dias Sud ne moo taxit Bart nee na ko muy neex muy naqari capitaine Touré ak Guy Marius Sagna day ci cabinet bi la ñuy des kenn nag amul doole waaye tam sañ-sañu delloo ma ginnaaw ci sama dogal bii le quotidien ne Barthélémy Dias kay def caa dolli ne soxlawul laa kenn ngir jël kenn te dafay sàkku ci président Macky Sall mu deltu ginnaaw ci kàddoom yi nga xam ne rëy na te yëkkati na ko ngir nag réew mi mën a am dal las yéene kaay ne ma moom Barthélémy Dias kay xamal na président Macky Sall ne ko xeex bañ doon xeex mag yow le 23 janvier la woon ak say ñooñ am naa ca ndam man Bart sama gannaaw bandang jamono ji liggéey Dakar moo ma tax a jug te président Macky Sall yow boo ma ko nangulee ci audience bii ma la ñaan ma daje ak yow ñu waxtaanee Ndakaaru las yéene kaay jox kàddu Abdoulaye Diouf Sarr ak ñamu àndal ñu xamal Barthélémy Dias ne ko lii nga def yëfuk tay-taylu la ndax nag keroog ba nga amee ndam am nag bataaxal bu nu teg sak taabal xamal la nag maire bu Ndakaaru ak yeneenu maire yi naka lay doxee tey nag boo taxawee bëgg a jalgati yoon président de la république na def caa war a wax ndax nag yoon wi nga xam ne moom lañ tëral ba mu nekk maire bu Ndakaaru boobu la yoon la war a respecté moom Barthélémy Dias lu ko mooy nag yet wa dafa war a dal ci kaw Bamba Fall ne Barthélémy Dias kay dafa gaaw a tontu rek ku moom xar mi nga bàyyi buum bi ku wax président Macky Sall moom lay waxal Mamadou Ibra Kane ci bés bi le quotidien ba tey ne wax ji mooy Barthélémy Dias récupération politique la def fekk na ñaar ñoo xam ne dàq nañu leen mu recruter leen nag ci mairie bu Ndakaaru jël ay photo ki vidéo tasaare wane mbaa xam defaale provocation dëgg la communication boobu jàll na waaye nag Barthélémy Dias dafa war a tënku ci loi yi nga xam ne moom la ñu tëralee ngir mën a palug nit weneen fegg ba Mamadou Ibra Kane ne ko yow président Macky Sall Ndakaaru sunu capital gii dañu koo fonk te seetaanati nag nga fi révoqué benn maire dina metti ci ñun lool Khalifa Babacar Sall barki démboo njaay la caisse d'avance tey nag boo fi laalee Barthélémy Dias gaa yi faw ñu wax ndax nag lu fi ñor ba ñu koy màcc la ñu gisul lu fi jar nag dàq nit ci ay nit yu mu jël donte tegu ko ci yoon dañ koo gisul Mamadou ni ko président Macky Sall xool ko ci sa bopp rek ay maire ngi nii téeméeri fan la ñu amagum ci seeni siège waaye bés bu yàlla sàq yaa ngi ronk di andi ci sa wet ñuy transhumé moo tax nag coow li jàmm ca gënde président lenn am na bu dee Barthélémy Dias dafa tooñ te tegul lii ci yoon mu jële fi ñaar ñi nga xam ne mooy capitaine Touré ak Guy Marius Sagna nga xam ne dëkk nguur gi la ñu dëkkee ak di ko défier beneen bi mooy président de la république nag bu doon dafa yorub jaasi bëgg koo gor Barthélémy Dias na dencaat te xam ni fam ko war a gor du foofu le thème mooy yéene kaay ne ma président Macky Sall demul sax bay bëgg bàyyi audience de la amal ca palais de la république daal di nag félicité Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Pikine xamal leen ni nag maire bu yees bu Tiwaawoon Jaksaaw ñu daal di koy fal ci Yewwi Askan Wi dina fekki président Macky Sall le thème mooy yéene kaay ne ma président Macky Sall demul bay bëgg a bàyyi recruter maire bu opposition bi le vrai journal ne ma waxtu wow day weeruk meeg yi daanaka Sénégal dina yëngu lool ndax nag daañu xaar atte Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf verdict ba coowal Ousmane Sonko li dossier ba yëngooti na parrainage bi dana génn ci parrainage boobee direct news ne ma xam nañu ñan ak ñan ñooy daal di njëkk déposé tribune yéene kaay ne ma la leer ba leer mooy gëm sa bopp day mooy njëkk déposé Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi ak Wallu source aane ma président Macky Sall day booba ma ngay dal ci ay responsable am di Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Kër Massar moom président Macky Sall daal di leen di xamal ne xeexoo gi ngeen di xeexoo di gàjjanteeg mattante day dem ci terrain baa ko gën ndax nag nii ngeen di def bu dakkul da ngeen ñàkkati élection yi tey jii nag da ngeen war a xool seen bopp ci seetu xam ne gàccee leen war a rey waaye nag coow li du xëccoo ci seenu biir Macky Sall ne leen fanweeri fan ak benn ci weeru sulet yàggatul te bu ngeen amatee defet waxuma la rek ceebu jënde waaye xooñ sax du ngeen ko am ndax lépp loo xam ne daañu ko séddaleeti wala neexal woo xam ne daañu ko amati du ngeen ci bokk yéen waa Benno Bokk Yaakaar Kër Massar le mandat mel ni ku naan man les hommes qu'il faut à la place qu'il faut rek Macky Sall dafa mel ni waxul ca diaspora ba waaye Ibnou Abbas Ndiaye ma ngi cay def liggéey bu doy waar élection législative 2022
22 yii daal dinay dajale Côte d'Ivoire imam waaye tam association sénégalaise yi nga xam ne ñoo daal di nekk ca Côte d'Ivoire ñoom ñëpp ànd ak moom ci candidature bi ngir mu teewal sénégalais diaspora ba foofee ca Côte d'Ivoire le quotidien ne ma booba day conseil constitutionnel liñ bëggoon yokk député yi te yenn ci député opposition bi ne àndu ci day conseil constitutionnel dàqal na leen ko tribune yéene kaay ne ma booba président Macky Sall ma ngay liggéeyal nag rakk ja Aliou Sall xool nag nu mu war a remplacer Moustapha Niass ci njiital assemblée nationale googee l'observateur ne ma booba coowal drogue gu bari gi nga xam ne jàppoon nañ ko fii ci Ndakaaru jël Diop Sangomar day ma nga andi coow ba tey juróom-ñett ci fukk ak ñett ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ca daal dinañ leen di yóbbu chambre criminelle ña ca des ñu daal di leen di bàyyi ñu am non-lieu parquet bi daal dina cay def appel ndax nee na àndu ca l'info yéene kaay ne ma premier ministre bu île Vierge britannique day jàpp nañ ko moom it États-Unis la ñu ko jàppee ci coowal drogue ak njaayub ngànnaay am nag sénégalais boo xam ne gis na ni la muy jokkoo ak moom bari na te tudd nañ ko ca source aane ma coowal astu soxna li jeexagul ñaar ci fajkat ca Nabil Choucair it porté nañ leen plainte ci lu ni mel tribune yéene kaay ne ma coowal astu soxna lay sage-femme yi atub kaso la ñu sàkk ñu tëj leen ko ak weer woo xam ne dañ koy daal di tëdd boroom këram nag xamle na ni baalewul tey baalewul ëllëg avocat yi tribune ne ma gën nañoo suuxal sage-femme yi le quotidien ne ma réew mi tiitaangee fi am de VDN 3 rawatina ko kenn ñemeetu fa jaar ndax agression ak faatuk bakkan direct news ne tiitaange gi askan wi àndal moo tax nag ñi ngi sàkk waat dikaatuk peine de mort l'observateur ne coow li day mi ngi ci biir kër yi bari na ci ñoo xam ne ci biir kër yi ñi ngi dëkk ak ñi seen xel matul waaye duñu koo fulaalul mbir ma nag day mujjee foo xam ne faatuk bakkan da cay daal di am yéeni kaay bi ne nan ci teete nan ci dal te xam ni képp koo xam ne àndut ak sagoom faj ko dafa di li gën ci pajum coronavirus bi la tey mooy yéeni kaay xamal ma ne professeur Mame Thierno Dieng day dafa mel ni ku am dëgg tey jii ca paj ma ca kaw professeur Raoul le vrai journal ne ma la leer ba leer mooy covid 19 ci àdduna wërngal këpp faat na fukk ak ñett jàpp fukk ak juróom-ñaar ci bakkan ñu yendoog jàmm mbokk yi